tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen mbokk yi si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme d'habitude n'oubliez pas de vous abonner de like de partager des commentaires mbokk yi dañuy ànd ak Medoune Diop patriote mu def li nga xam ne nag moo di révélation yu am solo contribution bi nga xam ne andi na ko si mandat d'arrêt international bi nga xam ne nag def nañ ko kii di Madiambal Diagne gannaaw ministre bi mu jëlee dogal ka nekkoon fële sa DIC ñu daal di koy wàcce ak sa aéroport ba moom Medoune ñëw na si ak ay révélation yu bees ay analyse yu am solo jamono bi comme ni ñu koy waxee saa su nekk si vidéo yi mel na ni moom Madiambal ñu si bari sénégalais yi ba léegi seen xel dafa xaw a jaxasoo est-ce que France la nekk wala Sénégal bu si mën di xew dañuy teelu vidéo bi ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def nañ ko si waaye yenn stratégie la ñu war a mën a teg le mandat d'arrêt international bi ñu jëmale si moom mu nekk loo xam ne du yàgg dara ñu arrêté ko ndax xaalis bi ñu koy toppee dafa bari lool. ma ñëwee nag ci cas Madiambal Diagne Madiambal Diagne defe naa état bi démb am na lu mu jot a def ci sanctionné ci sensé daar ki nga xam ne moo yor DIC moo jiite woon DIC déjati nañ ko fa ki jiite woon DIC naka noonu aéroport it ka nga xam ne moo fa nekkoon chef bi jëlee nañ ko fa am na sax ñu ma dégg ñuy ñaawlu di wax ne lu tax ñu jëlee leen fa mais li ma gëm mooy man li ma jàpp rafetlu naa ko te fi ma ko teg mooy waxoon naa fi keroog ne ba mbir ma amee ne leen fekk liñ njëkk a wax dañ ñu ne jot naa dem ci avion ma ne leen bu amee de lu garaaw la ndax avion yi wax dëgg yàlla xamul lu ma xamul waaye mbirum tukki moo am na lu ma ci xam moo taxoon keroog ma taxaw carrément ne leen bu fekkee ne am na jot naa dem ba ci avion ba ñu wàcce ko lu ko gën a garaaw xamu ko ndax càggante ki nga xam ne mooy chef aéroport parce que xam nañ bu baax a baax aéroport na ngay def ba àgg ci avion ba gannaaw gi ñu leeralal ñu ne moom kër jotti àgg ci avion bi mu dugg see la ñu woote ki mu jox document mu xam ne dafa bëgg génn moomoo seefam ñu ne ñu yóbbu ko ca commissariat ba waaye bañ ko yóbbu ca commissariat bu ngeen déggee ma ne d'accord naa ci jële giñ fa jële ki seefoon aéroport bi police bi ko jiite woon commissariat aéroport ma ne li tax ma ne d'accord naa ci mooy moom ba mu ñëwee li ñu wax mooy déggante naa ki nekk DIC Madiambal Diagne bi muy ñëw aéroport yëgoon na amoon na kayit bu koy wan ne dañu laa soxla police yi maanaam xamuñu ko woon waaye Madiambal moom xamoon na ko bi muy dem xamoon na ko ndax wax naa la ne bi mu wootee DIC fekk na waa ji jox ko kayit buy wane ne suba dañ koo soxla kon foofu ñoom la jaadu woon mooy police nationale comme Madiambal da doon daw yàlla dimbale na leen ba ñu téye ko kooku li jaadu woon mooy da ko war a compagnie dem yóbbu ko teg ko ci ki nga xam ne mooy jiite DIC loolu mooy dëgg kon foofu fa laa jàpp ne fi lañ jaar ba jëlee ko fa muy benn ki jiite DIC it comme moom wax na ko digal na ko ne ko Madiambal suba ak jàmm du gannaaw suba du weer du gannaawaati weer du it lu ñëw la ba pare jot nañ kayitam ay dossier yi wane ne dañ ko war a diglu suba moom it amoon na sañ-sañ woo ko ne ko indil ma ko kon moo tax ma ne suñ leen fi dindee ñoom ñaar rafetlu naa ko léegi nag la cay topp li ciy topp mooy na enquête bi continuer wax naa leen fi démb ne leen Madiambal Diagne gëw ma man Medoune Diop gëw ma ne dafa jël otom rek dafa ñëw rek ñu bloqué ko rek mu fajaru dem déedéet gëw ma ko man maa ko gëmul ne dafa déparé Sénégal ba Gambie taal otom dem ak déedéet maa ko gëmul laa wax te jàppuñu ko gëw ma ko man li ma gëm mooy système be ku toll ni koo xam ne ñu ngi lay tuumal ci 21 milliards woo nit léegi ne ko 100 millions ngi nii ci am na ku ma ko waxal démb ci ñoo xam ne ñoo lay yóbbu laa wax ñoo lay yóbbu bu leen neexee ko du ma tudd benn koor waaye li ma jàpp gëm ko mooy nii doom ji defu ko wallahi bu ko defoon ñu def ko li ñu def doom ji xam nga lu tax bu fekkoon ne Madiambal moo taal otom dem man na dem ci benn sorte dëgg la man na gis kenn
mu xool ko muy mu jàmbal mu bàyyi ko waaye kam àndal mën na ko boole beneen mënut a dem te jàppuñu waaye nag ni Sénégal tëddee nga xam ne am na koo xam ne boo ko joxoon léegi 50 millions wala 100 millions ku ñu waaye welante yaa milliard du caaxaan mbokk yi du caaxaan ni Sénégal tëdd ak nit ñi niñ bëggee alal wala sax koo xam ne yéen a bokk mbir mi parce que mbir mi du ma jàmbal dong de 21 milliards yi du ma jàmbal dong laa wax kon ñan ñoo ko jàppale loolu nag incha allahu daañ ko xam léegi nag li ci topp mooy rafetlu baax a baax li nga xam ne Bamba Cissé def na ko wasiru daaxili li mu def sant bu baax a baax ci li mu def ak ni mu ko defee ak daar ni mu ko defee ndax loolu moo jaar yoon mooy ci gaaw ba noppi ubbi ay enquête yi incha allah bu continuer nii ñu jàppe sëriñam bi ne wax naa moom lu yàgg par téléphone incha allah daañ xam sax ka ko yóbbu kana ak ñan ñoo ko jàppale ba mu génn daañ ko xam te incha allah lu tee xam daa yàggul lii rek mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a wax encore une fois li ma gëm te gëm ko mooy gëw ma benn yoon ne déparé na foofu ci këram ba dem wala biñ ko bàyyee mu demul moo xam dem na këram moo xam demul këram waaye li mën a am li ñu wax te mu wér mooy fajar la fajaru dem maanaam biñ koy xaar ci buntu dik ndeke moom ma nga jëm Gàmbi loolu nag laa ne li ma gëm mooy dafa am ñu ko compagnie bu yóbbu ko loolu nag incha allah bu enquête bi ko ne comme daaneel na ñaar ñoo xam ne ñu fort lay parce que ki jiite woon dig buñ ko déjjatee mooy wane ne état bi jóg na pour jëflanteeg ñi ko jàppale waaye daal jàppale ne am na ñu ko jàppale ba mu génn Sénégal loolu nag gàcce la moo tax ma waxoon ne en tout cas bu génnee Sénégal wax dëgg yàlla bu génnee Sénégal ñi ko bàyyi weere nañ lool erreur bu rëy la it erreur la moo tax alhamdulilah ci ministre bi li mu defagun di ñaan ñu continuer nag topp ñi nga xam ne ñoo ko bàyyi su ko defee la ca des nag mooy li nga xam ne ministre de l'Intérieur wax na ko def na li nga xam ne mooy wareefam ñi mu seef te wax naa la ñi ñu seef li ñu def erreur la ñu def ñu jëlee leen fa waaye mu ne jokkoo na it li nga fa nga xam ne fa la sañ-sañam yam parce que moom it wasiru daaxili ministre de l'Intérieur li Sénégal nga yor mais yoroo leneen jokkoon na ki nga xam ne mooy affaires étrangères jokkoon na it juge bi ba nga xam ne ci kayit bi mu génnee démb wax na ca ne boole nañ ci ñaari yëf bi ci jëkk mooy loolu siisu Sénégal moo ko sañ mooy def nañ ko mandat d'arrêt international loolu def nañ ko léegi nag ministre des affaires étrangères am na ci loo xam ne comme génn na wasirul xaariji daaxili wax na al xaariji moo am na loo xam ne moo ko sañ moo koy def muy ki nga xam ne mooy affaires étrangères moom it am na sañ-sañ daal di jokkoog dëkk bi mu nekk ànd ak justice booba ak même justice Sénégal comme ni ko justice bi tëddee ne joxe nañ ko mandat d'arrêt international su ko defee ñu daal di liggéey ci daar mu dellu Sénégal te wax naa leen ne incha allah buñ ko soxlaa bu ñu wéree ne ma nga France bu jaree nun ñu dem ba manifester bu fekkee France daf ko bëgg a làq parce que France pour mu làq ko dana xaw a jafe xam ngeen lu tax est-ce que xam ngeen lu tax mooy France pour mu làq ko dana jafe ndax li tax mooy bu fekkoon ne dafa dem ba pare Sénégal soxla ko sax mën na am gravité waaye li am mooy lañu ko bëgg a jàpp avant mu daw dem làqu Sénégal loolu France bu ko Sénégal defoon tey bu benn personne ñu la ko wër Sénégal mu daw dem te man li may wax xam naa ko at yële passé Louga googu koo xam ne Interpol li ma leen di wax lu ma xam du ma tudd waa ji du ma ko tudd waaye lu ma xam la dafa jaay benn waaye drogue France li ma leen di wax yàgg at yële passé bi ma koy jaayee drogue bi xam nga léeg-léeg drogue buñ koy jëfandikoo dafa am noo xam ne da nga koy mixé carré maanaam am na benn poudre buñ ci def boo xam ne gars yi ñoo xam nañ ko nga xam ne pour mu légéro léeg-léeg am na ci ñoo xam ne day fort ba ëpp maanaam ci kim ko jaay daal bi mu koy jëfandikoo dee na ñuy seet waa ji nga xam ne moo ko jaay grossiste bi nga xam ne moo jaay waa ji bi mu tuddee waa ji ba xam ne ñu ko yóbbu daw dem Sénégal li ma leen di wax lu ma xam la Interpol dañu ñëw Louga waa ji bi mu ñëwee ne yëgee ne Interpol ñëw na pour ñu jàpp gàccal ci la dawaat dellu li ma leen di wax lu yàgg la ba mu demee ñu jàpp ko tëj ko France kon bu toogoon Sénégal dañ koy jàpp mu daal daw delleet France pour wax leen ne parce que nag boobaag tey yëf yi du benn ndax ay apprenti ki nangam daa nekk bu njëkk amul Sénégal yu bari mënoon na fa nekk mais léegi mënatul ne moo tax di wax ne maa ngi rafetlu baax a baax li nga xam ne ministère de l'Intérieur def na ko di waxaat ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk frontières yi nañu góorgóorlu ci dëkk bi loolu mooy dëgg ñu ngi leen di saa